asalaamaaleykum ñu fas yéene digital xibaaru météo tey ji alxames ñeent fan ci weeru juin li ñuy gën a fës ci xibaaru météo mooy ay niir nañ ko am bu baax a baax ci bët saalum réew mi ak côté sow penku réew mi mën a joxe ay taw yu xaw a yem par benn côté surtout côté Kédougou ak côté Saraya fi ñuy gën a fësee nag mooy tàngaay bi ba tey mi ngi fi surtout ci digg réew mi boo la xoolee côté Matam côté Bakel foofu tàng na lool surtout bëccëg gi ñu xool nag nataalu niir ci Afrique sowu jant nañ am ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul parce que asamaan si dina leer lu bëri ci bëccëg gi ay quelques niir nañ ko am côté Ndakaaru côté Ndar foofu mais niir yi du xaw a bëri noonu côté yi na côté Mali foofu am nañ fa ay niir yoo xam mën na indi ay taw par yenn saa ñu laal tuuti ci côté frontière diggante Guinée ak côté Sénégal ba tax na li ñuy ràññeel de tey ci guddi maanaam seddaay bi ni muy demee côté Mbour dina am température bi gën a baax moom mooy Mbour 20 degré ñaar fukki degré na ko am ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ñu Ndakaaru ñaar fukki degré benn ñu am ko Thiès ñaar fukki degré ñett ñu am ko diggante Louga ak Ndar bu ñu demee ba ci suuf Ziguinchor na am ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Sédhiou bu ñu demee ba Kaolack na am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko Kaffrine naka noonu Kolda tamit am température bu mel noonu bu ñu demee ba ci kaw ndaxte Linguère na am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom benn fële ca Podor mais tàngaay bi fu muy gën a fese mooy Bakel parce que na am fanweer degré ñeent boo la xoolee Bakel ni muy tàngee guddi mooy ëpp sax dem Ndakaaru di mel parce que Ndakaaru bu ñu ko xoolee bu ci kanamee na am ñaar fukki degré juróom-ñaar mais Bakel dèjà na am fanweer degré ñeent ci guddi gi fanweer degré benn ñu am ko Matam fanweer degré ñu am ko Tambacounda ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ci Kédougou bu ñu xoolee ajjuma maanaam juróomi fan ci weeru juin tàngaay bi nu muy tëddee Dakar mooy gën a yem parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré ñu am ko fanweer degré fële ca Ndar fanweer degré ñaar ñu am ko Thiès fanweer degré juróom ñu am ko Mbour fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Ziguinchor mais lu ñu gën a dugg ci biir réew mi tàngaay bi di gën a yokk parce que boo leen xoolee tuuti na am ay ngelaw yoo xam ne day indi ab guusaay tuuti ci côté sowu penku réew mi mais fii maanaam ngelaw li nga xam mooy jógee côté Sahara mooy indi tàngaay boo xam dina fës lool parce que boo leen xoolee fi muy gën a tàngee sax mooy côté Podor mu am ñeent fukki degré juróom benn Matam am ñeent fukki degré juróom benn Bakel am ñeent fukki degré juróom Tambacounda am ñeent fukki degré ak juróom ñett Kédougou am ñeent fukki degré ak benn donc bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey ak tàngaay boo xam dina fës lool bu baax côté sowu réew mi ak côté penku réew mi Ndakaar nag ba tey na xaw tane parce que na am ñaar fukki degré juróom ñaar te alors que Bakel boo xoolee na am ñeent fukki degré ak juróom benn foofu na tàng lool bu baax donc loolu la ñu amoon di leen ko jox tey ji di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam